bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin nabiil ummi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen ndokkeel gi nag ci événement bu mag bii nga xam ne moom la ñuy jub muy inauguration mosquée Massalikul Jinaan muy ubbi jàkka ji wala jumaa ju mag ji nga xam ne moom la ñuy amal fii te muy événement boo xam ne bu rëy la ndax dimension liggéey bi moo ni demee muy loo xam ne bés bu set ñaari lu mel noonu di am waaye nag mbir bu ne nam toll loola moo koy jox dayoo ca waxtu wa. jumaa la joo xam ne liggéey bi biñ ko tàmbulee ak léegi yàggul yàlla atte ñu dem ba àgg ci cëppaandaw ji muy ajjuma ji nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir déplacé au Touba ñëw fii waajal gi tax mu nekk fi ak noonu depuis dimanche altine talaata àllarba alxames mu julli def discours am delluwaat fa mu nekkoon mu doon liggéey bu sell boo xam ne bii dara rëxu ci lu dul ngir yàlla képp ndax dërëm ak ñaar dërëm ak fukki dërëm ak juróomi dërëm ak million boo xam ne bonne volonté mooy nit koo xam ne da ngay def rek li waji laay li ñuy wax fi sabilillah muy alladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah rek ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla. loolu nag muy ak sant yàlla ci kaw képp ku ci def ak ku ci teew ci bés bi. mbokk yi nag seet nañ ne fan yii dëkk bi yëngu na yëngu boo xam ne ñëpp ngi waaj ngir bëgg a fekke ci bés boobu ñëpp ngi laaj ndax bés bi ni ñëw dana am ay carte invitation, ndax bés bi ñu ñëw dana am ay laissez-passer, ndax bés bi ñu ñëw fu nit di jullee. ñu bëgg cee xamle ne inauguration bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo ñëw ak ay ganam te war a nekk jullee ci biir jumaa ji ak ay ganam. beneen bi ci des mooy ilimaan yi nga xam ne dañ leen a invité moo xam ñi dëkk ci réew mi moo xam ñu dëkk bitim réew ak président de la république yaakaar naa buñ dikkee mbooloo moom ak jumaa ji dana fees. du tuuti jumaa ji waaye dayow liggéey bi la moo toll noonu ak événement bi moo ni toll ñëpp di ko waajal ñëpp xam nañ ne Dakar ñëpp xajuñ ci jumaa kon gis nañ it ne taalibe yi su bés yu mel noonu amee xër gi day ànd ak xaal joo xam ne léeg-léeg nga gis ci koo xam ne dana def ba def sax loo xam ne dana dem ba mu yàgg booy loola weesoo mu xam ne lii xaal ji moo taxoon mu def ko waaye waru ko woon a def. am na ci yoo xam ne du dëppoo ak teggin yi ñuy bëgg, am na ci yoo xam ne du dëppoo ak bés ba, am na ci yoo xam ne du dëppoo ak wér-gu-yaramu nit ki muy ñett yooyu yëpp. lan mooy bi dul dëppoo ak bés ba mooy bés ba dañ cee bëgg ki nga xam ne dafa dëkk ci Dakar ak li ko wër te nekk taalibe comme man su yàlla atee mu dox ba sës fenn ñu ne am mbooloo mi kat fii la mbooloo mi yem, ñu ne fii la mbooloo mi yem na lal ak sa jaadaam tappem te julli. su fekkee yàlla dogal na muy koo xam ne am na sañ-sañu mën a weesu foofa benn ci carte buñ ko jox wala mu nekk invitation comme Sëñ Mountakha wala président de la république bu la romboo di dem bul topp ci ginnaaw. waaye bis booba jot nga fekk ndaw luñ teg fenn benn muy ab policier wala muy ab gendarme wala nga fekk sa taalibe sa benn taalibe murit toog takk ndigam mu leeral kii am na ci commission bi fuñ ko teg ne ko fii kat ku fi jaar wala fii ko fi lal ne ko déedéet nga daal di bëgg a jaayanteeg moom wan ko ne ko lépp sëñ Tuubaa la lépp sëñ Bàmba la waaye kon yaa ngi yàq ndax loolu du teggin. li dëppoo ak teggin mooy da nga ñëw fekk ñu organiser loo xam ne depuis juróom-ñaari at ñu ngi koy defar ba pàkk bi defagul dara di fi xëy di gont ba lépp mel ni tey soo dikkee fekk mu mel noonu yow soo dikkee bu ne la yemal fii yemal foofu bu ne la sëñ fii nga mën a jullee lalal foofu julli. su ëllëgatee ki si biir bu ñu defee inauguration bi ba noppi da ngaa bëggoon dugg ci jumaa ji rek jumaa jaa ngi fi ñun ñooy dem faatu bàyyi fi jumaa ji mais jumaa ji fi lañ koy bàyyi mais ñun jumaa ji du ñu fi bàyyi mukk jumaa ji du dem fenn. kon maa ngi wax sama mbokk taalibe yi ci wet googu mooy nan ànd ak teggin mooy buñ topp aal ji ba ëpp ci bés boobu ndax gis naa bi entrée Sëñ Mountakha bi muy dugg dem na ba
ñi nga xam ne ñoo yor oto yi buñ àndut ak tey ba ci police yi ba ci gendarme yi buñ àndut ak tey ñi nga xam dañuy yor sirène bi bu ñuy dem ak dikk da ngay gis xam day traversé la muy wax dootu xam dootu am sago bu ko defee kon yooyu aal yi nañ ci boole waale bàyyi xel su ko defee nag lii ab tàbbal la boo xam ne nit ki nga xam ne mi ngi koy déglu xam ne kat man kat déggoon naa Xaadim Njaay tasawuf mu doon wax ne su bés bi jotee nañ ànd ak xel nañ ànd ak yar ndax juma la juma dañ ne waxuñ lu bees waaye dañ ne soo amee lu weex na nga ko sol soo amee lu weex na nga ko sol te xeeñ gët te dañoo wax ne juma bokk na ci lii tax nit ki du ko am mooy fekk ay sàppe yu tëdd ba pare ngay traversé sàppe yi yor say daal fekk nit ñi toog ngay suutal suuf si ci seen kaw te ngeen xam ne fu fi nit toll bu heure bi jotee commencé nañ malaayika yi di enregistré ñi nga xam ne dañoo mujj ñëw danañ am ab nen ñi nga xam ne dañoo tege danañ am lu tolloog xar ñi nga xam dañoo njëkkee tolloog nag ba ci gëléem kon teel a ñëw toog ci barab boo xam ne xam nga ne fii du aw yoon bu ñu war a jaar beneen ba ca des mooy nga xool sàppe nga dàkk sàppe parce que julli la goo xam ne sunu borom lañ koy def jaamu yàlla jàkk jaamu yàlla lañ ci def day am ay sàppe day am iliman dëgg la bés boobu ngant day am ci kaw nit ñi nañ jullee ci jumaa ji rek yem ci wala ci ginnaaw jumaa ji rek yem ci waaye ginnaaw jumaa ji ba HLM li tàmbulee foofu ba place de l'Obélisque li tàmbulee fii ba côté rond-point Colobane fépp macha allah day fees parce que nit ñi duñ jullee ci biir kër yi ci mbedd yi la ñuy jullee biir kër yi nag bu kenn nekk di yéeg ci kaw étage yi kër gu la jege nga yéeg ci kaw oto déedéet na ñëpp wàcc ci suuf buñ demee ba nga xam ne dégg nañ ne nodd nañ bay nodd ñaari ñëpp ne tekk parce que dañoo wax ne bu ilimaan di xutba boo waxee doo am juma soo jéggee doq nit doo am juma kon nag ginnaaw loolu yonent bi moo wax ne ku ko def doo am juma nañ xamale ne ñun ñiy dikk gan lañ waaye nañ yëg ne dañuy julli si kon teggin yooyu nañ sàmmwante ak moom beneen bi ci des mooy ñu tegginante ak xalif bi sagal ko ci bés bi ci ay ganam beneen bi ci des mooy nu fonkante ci sunu biir bu kenn xuloo bu kenn xeex ak kenn bu kenn bamax kenn bu kenn puus parce que kat koo bamax taxaw place am foofu la bëggoon a taxaw ndax dafa bëgg a ñëw taxaw fii yow it nga bëgg a taxaw fii nga daal di koy wan ne ko yaa ko gën a am aal yow soo fexee ba génn wala nga puus ko mu dem loolu baaxul nañ def lu mel ni tawaaf bu ñu nit ñi di wër kaaba ga nit ñi def kenn ku ne day jaar tege ci sa ginnaaw morom ndànk di dox ba sa juróom-ñaari yoon mat nga génn dem sa yoon waxtu wi lu gàtt la ajjuma ji maa ngi dégg ñu naan dañuy fanaan si ajjuma ji maa ngi dégg ñu naan 6 heures du matin su ma jullee ñëw ajjuma ji maa ngi dégg ñu naan ku tardé doo am place dëgg la loolu mën nay am waaye lum ci mën di doon daal nañ ànd ak ay teggin xam ne juma la ñuy ubbi beneen bi ci des mooy ñu xam ne gani yàlla yi ëpp doole muy malaayika yi ñëw ndax jullit juma la beneen bi ci des mooy dañuy daloo juma ku ko fekkee rek da nga ci am ngërëmul yàlla ngërëm loo xam ne ndax ni juma ji toll koo xam ne kii loolu la yàlla jaral ba tax nga jël sa alal def ko ci da nga am payu la yonent bi wax ne man banallahu masjidan banallahu lahu baytan fil janna ku tabaxal yàlla benn néeg mooy jàkk yàlla dana la tabaxal kër ci aljanna am na beneen xadis bu dikk boo xam ne dafa wax ne walaw ka mafxasi xataatin doonte la ngay def dafa tolloo ak tàggum printaan picc su tuuti la soo xam ne tolloowut ak mbëkk kon loolu ñu di ko bàyyi xel ñu bàyyi xel autorités yi ñëw gani sëriñ bi ak ñi nga xam ne ndaw yi ñu teg ci mbedd yi moo xam policier la moo xam gendarme wala moo xam ñëpp képp koo xam ne fa mu taxaw yaru na batch dafa am sañ-sañu taxaw fa yow mi ko amul lu mu la wax na nga ko nangu bu ko defee ñu ànd maase julli si ñi yor oto yi tamit ku dikk bay jub place de l'Indépendance na nga taxaw ku dikk bay jub côté HLM 5 na nga taxaw fi mbedd yi foo mën a taxaw waaye nag bëgg a xuus sa oto tamit nag ba dikk benn nga am laissez-passer fekk ñëpp toog nga ne da nga jaar te nekkuloo président de la république te délégation wala nekkuloo délégation Sëñ Muntaxa dana jafe loolu day jafeel mbir yi bu ko defee ñu dimbale nit ñi rek xam ne ku ne fa nga war a taxaw nga it nga mën a taxaw fa nga mën a yem rek nga mën a yem nga dox nag ak li ci des indi nga sa carte ilimaan nga moo xam nga yor sa carte moo xam gan nga gu ñu invité nga yor sa carte boo duggee police yi dañ la bàyyi nga dugg même bu dee ci biir jumaa ja da nga dugg te xam ne jawrin Alxaaji Mbàkke Fay mi nga xam ne moom lañ tegoon liggéey bi ci moom li mu bëgg mooy lépp jaar yoon amut ak jot boobu ba léegi mi ngi ci biir te loolu rek la délégation góor gi ñi ngi fi ñëw démb ak tey lépp ci sécurité bi ak ci doxin wi gis ngeen waraw du reex ñi ngi fi barki fan yëpp ñi ngi fi di nekk ci liggéey bi Muxaddamatul Xidma ñi ngi fi waaye ñi nekkoon Masalik te daan liggéey naka jekk ñi ngi fi
wax dëgg yàlla kon fii àddunaa fi daje ñëpp dana ñëw ku dib jullit fii nag ku fi boolewut sa bopp yaa génne sa bopp. Sëñ Tuubaa moom ñëpp la woo. Sëñ Tuubaa lii barab la bu ñuy jaamoo yàlla du dugg ci poosab kenn kon nag ñi ngi woo ñëpp na ñëpp ñëw waaye daal kenn ku nekk boo génnee foo gis mbooloo ma yem rek nañ fonk sàppe yi te xam ne ak julli la ku ne nga lal fa nga war a lal yem fa nga war a yem bu julli gi jeexee kenn ku ne dellu fa nga dëkk bés bu desee siyaar yi nag bu soob yàlla fii ak déwén jékk ñoo ngi fi ba àdduna di tukki jumaa ji moom du fi jóg mukk comme li ñu wax bu ko defee fan yii tamit jumaa ji mënee su fee dugg ndax lal tapi boo ko lalee dugg ak génn bi bari mën naa taq lu bari mën naa taq su ko defee kon loolu lañ bëggoon a sànni ci ay kaddu ñuy woo ñëpp di gërëm nag waa Touba yëgle ndax lii nu def rek mooy am solo ndax réseaux sociaux yi ni ko nit ñi di jëfandikoo fi ne dañoo jëfandikootul lu mel noonu sax télévision yi parce que mën nga yor sa portable nekk sa néeg sa saal nekk bitim réew nekk sax si sa kaw vol di dem kon nag ginnaaw àdduna bi man dégg naa ñoo xam ne ñi ngi jógee ci biti réew pour war a ñëw màggal si ne dañuy dàkkaale julli gi ginnaaw kon nag nit ñi dañuy jógee ci biti réew ñii di jógee biir réew ñi nekk ci région bi waaye ñi nekk ci dëkk yi yëpp ñi nekk Dakar rek doy nañ fi sëkk kon daal wax dëgg yàlla lu yéeme lay doon waaye daal nañ ko def ak dal ak ay teggin te xam ne ñun ñëpp lu baax lañ bëgg ñun ñëpp ngërëmal yàlla rek lañ bëgg te xam naa ne bésub keroog ku fi teg sa tànk suñu borom dañ la gërëm ñu ñaan sëñ Muntaxa Basiir yàlla yàggal ko fi te wéral ko ñaanal jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay moom itam taxawaay bu rafet bi nga xam ne fierté la ci bépp jullit bépp taalibe sa xol sedd na ci moom lii jullit bu nekk sa xol sedd na ñëpp lañu woo ñëpp ko bokk jàkkala ngir jëmmi yàlla wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan jotewut nag Masaalikul Jinaan juma murid juma tukulóor juma tijaan loolu ñiy jàpp ne loolu dañ ko wax parce que ñooñaa ko moom xamuñ parce que yàlla ba muy wax daf ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa tudd benn masjidil haram tudd bee masjidil aqsa kon adresse la wàññiwut dara waaye jaamuwuñ fa kenn kudul yàlla juma jumman di doon ak jàkk jumman di doon na ñëpp xam ne ak kuñ ko mën a moomale yàllaa ko moom rek